أهلا بشهر المولد شهر النبي الأمجد أتى بسعد الأسعد خير الورى محمد أهلا بشهر المولد 1883 mu wàcc suuf si nga xamante ni bii mooy suufu Njaasaan bi mu fàccee lu mu fi def daara la fi def lan la fi def juma dajale taalibe yi di fóot seeni tilim tilim di dindi taq-taq yi di raxas seeni xol ak seeni xel di ci duy suñ borom di ci duy ay leer njëkk fee taxawal ci 1883 woote fi gàmmu nan la ko gàmmoo bëccëgu bernde bu ànd ak alxuraan wàcc ay kaamil guddi gi ñu waxtaane yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu fanaane ko ak i kaamil ba bët set mu ni tere na lépp loo xamante ni bii lu safaanoo ak diine la ndax nee na dëkk bii di Njaasaan bi ko yàlla mayee wan ko fële ci gunjur ni ko jagleel naa la dëkk boobu mooy Njaasaan nee na mu yammoo it ak waajuram woo Seexal Bunaama feeñu ko jox ko mission ahlul kunti bi nga xam ne tey ji Cheikh Abou Mouhamadul Kunti moo ko tasaare lan moo waral ma ni Cheikh Abou Mouhamadul Kunti moo ko tasaare bi yàllay may Cheikh Mouhamadul Kunti magam yëpp a ngi dund kenn génnu laa dund booba Cheikh al Bekkaay mi taawu maam Cheikh al Bunaama moom ndànk bi Cheikh bu Kunta sancee dëkk bi ba am ñaari at ci lay soog a génn àdduna 1885 la génn àdduna Cheikh Mouhamadul Kunti 1883 la sanc dëkk bi magam ja di maam Abidine di taawu soxna Koddu Diop mu ngi dund Cheikh al Khalifa ma ca topp te Cheikh Mouhamadul Kunti topp ci moom mu ngi dund yàlla may ko mu sanc dëkk bi ci 1883 jëli waajuram bu tedd wa di soxna Koddu Diop indi ko fii nga xamante ni mooy suufu Njaasaan mu doon bërëb boo xamante ni bi da koo fonk ndax nee na li mu ñaan yàlla yëpp yàlla ngi ko dëxëñal ci bërëb bi بذي المعالي والصفات وكم له من معجزات فما لا mu ni képp koo xamante ni faraan na fi ci ni nga xamante ni moom la yàlla santaane na la biir ni set nga wicc ci ay bàkkaar kon nag bërëb la boo xam ne fooy sàkkoo yiw doo fa def bàkkaar waaw nañu delloo war may dëkk bi te war may dëkk bi mooy war may lislaam Cheikh Mouhamadul Kunti wootewul lu génn lislaam wootewul lu génn sariya waaw digul kenn lenn lu dul jaamu ji leen yàlla tënku leen ci seen toppi seeni waajur na ngeen tuur seen ñaq di ko dunde na ngeen fexee mokkal alxuraan kon dëkk bi képp ku fi tàbbi su fekkente ni bi mën nga alxuraan waroo saxoo lu yor say jukki di jàng ku ko mënul war ngaa mën a yor sa course di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen biir ni daal bis la boo xamante ni da ko woote muy bisu raxas bàkkaar di bis boo xamante ni da ko woote muy bisu paj aajo kon képp ku ci ne noo duggee ci dëkk bi noonu nga fiy génne su dee duggee nga fi yiw ak teraanga na la biir ni di nga sëfu ba boo génnaatee fii di nga yëg ni Njaasaan laa jóge képp ku fi indi safaan it na la biir ni di nga sëfu ci safaan ba boo fi génnee di nga xam ni Njaasaan laa defi woon safaan waaw ñu leen di xamal ni it li fi nekkit du yàqu alali yàlla la Cheikh Mouhamadul Kunti bi mu déparé see ci suñ borom moo waral yàlla ni ba àddunay tukki fuñ ma tuddee dinañ tudd Cheikh Mouhamadul Kunti waaw moo waral jataayam bii mu fi bàyyi mbër mu randu rek beneen mbër day toog kon ñu ngi woo ñëpp ci ñu ànd laxasaayu yokkaat suñuy pas-pas suubu ci taalibe ngir fas yéene am njariñ ci bisu Cheikh Mouhamadul Kunti bi كتابه المشرف وفي ما لم يشفي يا سعدنا بأحمد عليك يا خير الأنام يا سيد الرسل الكرام